gaa ñaa ngi liggéey ah ils travaillent mais loo yàq depuis 64 ans mënoo ñëw régler ko ci dans 2 jours le gouvernement est en train de travailler mon cher ñi ngi liggéey bu méttee mais ce pays a toujours été un bal masqué réew moo xam ne la ku ci nay intérêt lay défendre koo laal intérêt mu yuuxu moo waral coow lu bari li grève yeeg ay syndicalistes yoo xam ne depuis Macky Sall ñu ngi fii ñu casé woon leen dans des institutions yoo xam bi leen daanelee lan commencé yuuxu te bi fi Macky Sall nekkee di def du n'importe quoi ñoom ñëpp ñi ngi kii la sont détalés la queue entre les jambes kenn waxul dara mais léegi jubantu bi ñëw ñu wàcc leen ñu commencé ay grève ak yu kii mais heureusement ñun ko seqal c'est des jeunes voilà c'est des jeunes te population bi jox doon leen bopp gouvernement bi bu leen reculer il faut foncer man maa ngi koy wax président maa ngi koy wax le premier ministre Ousmane Sonko heureusement ba yéen ay chantage sax xamu leen ko ku leen chantage sax mooy loolu opposition amatul Sénégal y a que quelques chiots yu nekk ci télé yi voilà di agiter mais dëkk bi dina jaar yoon dëkk bi mi dina jaar yoon gars yi nañ ko liggéey xaalis bi dina toog ci réew mi dina dox incha allah merci beaucoup